amatuñu muñu tay seen yaa ngi fi duñu lekk duñu naan buñ feebaree duñu faju amuñu liggéey amuñu xëy amuñu gont dañoo sonn Macky Sall lañ bëgg mu may jàmm sunu espoir sunu yaakaar mooy kan di Ousmane Sonko tey dañu wàcc si tali bi amul góor amul jigéen nañ ñu rey wala ñu yaatal buntu prison yi ñoo ngi ñëw Sonko ci biti wala ñu ñëpp ci biir. Macky Sall nag waruñu seetaan mu réew mi su fekkee ne daf ñoo bëgg a jaay doole bu fekkee ne daf ñoo bëgg. Baye wax dëgg yàlla gars yi dañu ñaawloo gars yi waaye barki alquran karim nañ bàyyi Ousmane Sonko si jàmm gars moo gën barki yàlla lii dafa métti bàyyi parce que yàlla dafa dénoncé gars yi 94 milliards yu gars yi dóor moo gars yi moo tax nañ bàyyi nañuy def barki alquran karim nañ bàyyi yooyu. waaw ñun Sénégal moo ñu ñor faral ñu Sénégal moo ñu yitte dama ne moom moo bëgg a Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen population bi dañoo am lu ñu metti tey Macky Sall c'est un dictature am na loo xamante ne du ko nangu mu jàll na bàyyi Ousmane Sonko doomu jàmbur la Macky Sall depuis 2012 bi mu fi nekkee ba léegi deful dara lu dul faagaagal adversaire politique sain yi loolu mooy projet Macky Sall ci anam bu ñaaw Macky Sall dan lay wax ne la ñu Sénégal pare nañ pour nangu li la dénkoon dan la dénkoon du jàll yaa pare na lenn laa leen di wax ñun ay sénégalais lañ duñ ay politiciens bokkuñu Pastef mais am na loo xamante ne bii Ousmane Sonko moom la ak Macky Sall mais du Ousmane Sonko ak Adji Sarr voilà ñun tojuñu yëfu jàmbur dañoo wàcc en di mettre lu li nga xamante ne bi Macky Sall moo koy def si dëkk bi moomul dëkk bi dañ ko koy li ko dénkoon nañ ko nanguwaat Macky Sall góor jigéen la Macky Sall lañu bëgg dañoo muñ ba amatuñu muñu tay seen yaa ngi fi duñu lekk duñu naan buñ feebaree duñu faju amuñu liggéey amuñu xëy amuñu gont dañoo sonn Macky Sall lañ bëgg mu may jàmm sunu espoir sunu yaakaar mooy kan di Ousmane Sonko tey dañu wàcc si tali bi amul góor amul jigéen nañ ñu rey wala ñu yaatal buntu prison yi ñoo ngi ñëw Sonko ci biti wala ñu ñëpp ci biir. Bon tey li ñu gis ci situation franchement c'est déplorable parce que lii dafa ñaaw tey et le Sénégal ne mérite pas cela encore une fois le Sénégal ne mérite pas cela le Sénégal bi nga xam ne suñu parents yi dañu ko bàyyil ci anam bu rafet tey gis ngeen lii nii rafetlu wuñu ko une jeunesse très déterminée aussi déterminée lii lañ doon ragal depuis le début moo tax nañ ne waa ji na dellu ginnaaw encore une fois ñun mérité wu ñu lii xool leen parents yi dañoo nekk ci désarroi total dañoo war a jëli seen doom yi ñu jàng mais tey nañu accompagner Ousmane Sonko mu dem ndànk ba pare avec tout le dispositif qu'il faut mais empêché nañ ko fële nee nañ ñu tijji nañ beneen dossier vous voyez ce que ça fait finalement franchement nous sommes désolés de cette situation et nous ne méritons pas cela encore une fois. tey peuple sénégalais di jëf lu yu neex di jaay doole askan bi tey dañoo déterminé fu mu jaaree ak Karim Wade jaaree fa Khalifa Sall duñ ko nangu on est pour partir bëgg. Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez! Libérez!